maa ngi lay jéggalu lenn nag laa décidé man Pape Moussa léegi affaire yi bon ma doon def nii ci affaire yooyu ne bàyyi naa ko léegi maa ngi topp ci sama wàllu baay waa topp léegi ah kun jeex yéen a na may yéen a may dégg waaw ah ñëpp ak léegi léegi sénégalais maa ngi leen di jégalu ah di leen tuub di leen masawu ndax bon métit bi ngeen toogee man tamit moom laa toogee wax ji bari na comprendre nga am na ñi nga xamante ne tey ŋàññi nañ ma si jot naa ci dégg ay saaga papa ak saaga yaay léegi man li ma bëgg mooy sama téléphone bi sama numéro la man maa ko moom bu ma ci nit woo ne ma Pape Moussa liggéeyal ma wala defal ma lii bon léegi nag waaw man tey jii nii maanaam ci suma tànk papa boobu noonu ndax man dama ciy dégg suma papa dès maintenant dama ciy ànd ak moom ma jël relève ndax man maay taw dama war a wane le bon chemin mais gis ngeen Karim n'est-ce pas kenn déggu ko ci dara te sama nawle la sama rakk mais sama nawle la ndeysaan may dégg léegi nag wax ji dafa bari quoi li ma bëgg mooy instant bi nii man dinaa suivre sama carrière ndax man am naa talent boo xam ne su ma yegsee yéen ñi ma doon ŋàññi di ngeen ma bëgg waaw fa laa yem quoi léegi maa ngi leen di jégalu bu baax ndax du ma nekk ci ay détails ak affaire yooyu noonu baleen ma ak jeex na quoi point. waaw kon boog Sénégal yéen a ko déggandoo léegi nag boos. ku waaw ma woo taagam. waaw ku ma woo sama téléphone bu sax. waaw déglu ma du ma ci sonn de. waaw léegi déglu ma ñoom ñëpp déglu ma téléphone laa yor fu ma toog laay toog du ma déposé plainte fu ma toog laay toog woote. waaw léegi Pape Moussa macha allah ñëpp nee nañ ay waay merci beaucoup lii mooy exemplaire léegi Pape Moussa ñëpp dégg nañ ko mais dañ ne maanaam félicitation kontaan nañ macha allah maa ngi dégg yëpp yéen a ngi dégg Pape Moussa nee na pour ma jottali ko pour sénégalais yi xam nee na ci li mu nekkoon bàyyi na ko dafa ñëw pour jusque pour topp relais u papaam dina tuub jéggalu boroomam mu baal ko deuxième chose bi mooy nee na incha allah di ngeen ko fekkaat ci relais u papaam mooy aar bi papaam nekk di bégal nit ñi ci loolu dina ci topp mais nee na bu ko kenn wooti di ko waxu ñaan ndax bàyyi na loolu lépp man nag frère Pape Moussa dama la ci wax la kontaan naa xam la laa kontaane parce que sa papa dëgg la waaye man bokk naa si ñi tax wax la nga xaw maa déglu ba tax na nga am loo si jëlee kon loolu dama la koy remercier di la waxaat beneen avenir devant toi frérot yàlla na la suñu borom sàmm yàlla na la suñu borom aar ci décision bi nga jël yàlla bu la ci dara soppi yàlla bu la ci dara soppi deuxième chose moom maa ngi lay ñaanal sa vie la muy sàngara bi nga xamante ne da nga koy jël yàlla na la ko suñu borom teggil nga bàyyi ko complètement yaa ngi dégg parce que man mii di wax ak yow du ma tux du ma naan parce que Muhammadu Rasulullah te def naa lu nekk sam bu dégg ma ne def naa lu nekk fréquenté naa lu nekk teewul ne ba léegi loolu du nekku si ma te sax waa famille kenn du ko si def frère bul jooy xam nga lu tax ma ne la bul jooy parce que tey kontaante lañ am yàlla suñu borom moo la bëgg xam nga nit ki doo wax ak moom da nga koy fekk ci maanaam ci moom pour nga mën a wax ak moom mu dégg affaire yi du saaga du xët-xët du dara ñun ñëpp on est des frères ñun ñëpp ñoo far fii ku nekk yenn saa yi da ngay am problème da ngay am pression da ngay bëgg a dugg si dara parce que situation yenn saa yi nga bëgg a ñëw fii ku nekk Sénégal ñaata sëriñ ñooy ñëw wax wax laa teewul ba léegi ñu ngi si mais yow suñu borom moom dafay wax nañ déglu nga Sénégal yi ba déglu nit ñi ba ànd ci sa yoon bi yàlla na doon yoon bu leer yàlla na doon yoon bi nga xamante ne ni mooy yoon bi gën barke Muhammadu Rasulullah te Sénégal yi duñ la bàyyi benn yoon soo déggee say lépp loo indi nit ñi dinañ ko suivre yaa ngi dégg avenir devant toi lii mooy àdduna lii mooy Sénégal yaa ngi dégg bul jooy góor yàlla nga réel nga waaw nga changé fréquentation nga bàyyi ñu lay jay ñi bëgg visibilité tax Pape Moussa lii indi la Pape Moussa may naa ko lii may naa ko lee ngay promouvoir xam nga bu baax li may wax te loolu fekk na alors que ne dara du si nekk loolu yëpp du àdduna xam nga lu tax Pape Moussa dégg dafa gaaw barke Mouhamad yow xam nga li ma lay wax ndaw yi dee dafa bari billaahi wal kitaabi ñun ñu ngi ni dañuy dégg lu nekk suñu àdduna waaye comme que doomu aadama ñu ngi koy wax ëllëg yomal xiyaam day neex si ñun waaye ñun nañ fexe ba duñ wax loo xam ne doomu aadama dinañu si jël dañu si ŋaañ àdduna amul solo del jàpp di julli sa yoon leer nañ ngay jaamu suñu borom moo fi des ndax ëllëg yomal xiyaam nga bañ a sonn li ngay tëdd sa bàmmeel moom te suñu borom lépp ci alquran am na
ëllëg yow day am te tey bëgg naa ci ñi nga xam ne damay daje ñoom àjjana ñu daje ñun ñaa ñëpp yàlla suñu borom dugg si àjjana ma ne kii du Pape Moussa nga ne ma boss si loo nekk foofoo dàq ndax fii temps lañ fii passé fii lañ war a mën a defaree suñu àdduna fii lañ war a defaree suñu àllaaxira frère te bëgg naa nga bokk ci ñi nga xam te ne nii tey suñu borom ndax xol bu rafet te xol bu rafet mooy àdduna te suñu borom nee na bépp jaamam bu deewut ci diine ëllëg yomal xiyaam considéré wu la comme jullit kon boog frère du doomu jullit nga yaa ngi dégg ñu vidéo yi nga defoon dindi ko sa avenir lépp luy dund loolu yow la parce que kenn xamul boos xamul yaa ngi dégg nga jël sa passé jël teg ne nga jël sa futur nga nekk si sa yoon parce que man mii am naa passé man frère dégg naa lu nekk sama passé la ay du neex man ma koy déggaat mais damay sant yàlla est-ce que comprendre nga man yenn saa yi nit wax ma lu neex mais damay sant suñu borom ndax sant rek moo ñu war mënoon naa gën a metti Sénégal mënoon naa gën a nit ñi di la jëy Pa Moussa di natural bii ngay jël sangare di gën a continuer te bu boobaa da ngay gën a lor sa bopp comme que suñu borom bëgg na la yow da ngaa war a sant yàlla da ngaa war a sant de bro jàpp xoolal frère su jëree nga déplacé wu man maa soo paree ñu ànd jaral na man ñu ànd ba Touba heure boo ko bëggee ci semaine bi barka Muhammadu Rasulullah ñu ànd dem ba ci sëñ Abdou Karim Mbacke ñu toog ñaanal la billahi wala heure boo paree sa dara di ci tar dégg man boss yow ay rey nga ma def sax yow. boy zo yow instant yii waa léegi dama boss pare naa si wax ji de boss da ngay dalu quoi pare naa si wax ji Pa Moussa dama laaj ba xam yow boss lu mu lay wax ba xam yow dégg nga xam de man juste loolu laa lay laaj. dégg naa ko. di nga ko jëfee. non man juste pare naa si wax bi de juste damay laaj ba xam yow boss lu mu la wax boss lu mu lay wax nii ba xam yow dégg nga ko ba xam di nga ko jëfee de pare nga si affaire yi ngay def nii yëpp ba xam pare nga si oui wala non. dégg naa ko. pare na si. ah non man instant yii xulóowu ma xeexu ma juste damay dañuy waxtaan. waaw day jooy nii. non bro wuy ma gentleman nga quoi góor yàlla du jooy quoi bàyyi bu leen may ne sama jooy na góor yàlla du jooy mais juste pare si rek quoi après nga génn si yow nga nekk si la nekk loolu kese la. créer sa bopp ay noon quoi parce que li ñuy def nii day créer sa bopp ay noon day tax nga gën a bëri noonu comme boss ni mu la ko waxee man juste dama bëgg boss lu muy wax nga dégg ko kese loolu kese laa soxla kese mais bëgguma nga koy déggee fii muy jaar ne li ngay def nii day créer sa bopp ay noon ngay gën a am ay noon li ngay gën